bi ci des mooy régime politique xam nga régime politique bi li tax Youssouf am problème ak régime bi dafa jaar ci jigéen ñi parce que li ñoo tuddee excès de fierté jigéen def ko gaaw di dal moo tax bu yóotu dara amu ko rek bu fekkul baatu kersa gi góor gi waxoon biig nekk fa rek bëgg gaay tax baatu inna kaydakunna adim day dellu si looloo tax ci lu amul benn solo parce que qad shaghafaha hubban benn baat boobu évoluer ba tax mu tëdd prison juróom-ñaari at conflit ba dox digganteem ak régime ba dox fa fekk boobu yàlla mooy am lu mu namm ci moom te bu jaarul ci prison bi am na loo xam ne du ko man réaliser yàlla may ko mu dugg biir prison ba réaliser expérience yi mu war a réaliser pour mën a jël fonction yi mais bu dee ci wàllu ku mel ni Mohammed moom tasewul ak régime politique bu conventionnel bu mel ni bi Youssouf taseel looloo tax li ko sunu borom ñaan moo di bala muy jël benn action politique na préparer nit ñi mu war a àndal ci pas-pas bi ñu war a mën a doxe moo tax luñ ko cokkaas yàlla ni ko bul def dara parce que ku say nit parewul doo xeex mu dellu ci li góor gi wax kii waxoon Sëriñ Babacar bu dëj bi ruusee rek demal parce que ñi fii duñu say nit ñu ngay ñëw ishaara amiqa jiddan ngeen ci bàyyi xel ndax looloo tax nag yonent bi xeexul ku ko laal rek yàlla ni ko bul yëngu préparel ñi nga am rek te bul xeeb ñi nga am nag xasbuka allahu wa man ittabaaka min al muminin ba mu demee ba Makka faf xat yàlla ni ko demal Madina faf foofu nekk terrain libre mu yeggale seen formation tabax seen pas-pas defar seen jom yéege seen jikko ñu provoqué ko mu riposté xare bu jëkk ba ñëw muy gazwatu Badrin bi gazwatu Badrin amee tamu gañe ko yàlla bañ mu nekk victime de sa réussite parce que looloo gaañ Moussa
parce que Moussa dafa xëy rek daaneel mbër mu day ni Firawna te bëriwul. lu mat a bàyyi xel la waaw ku day ni Firawna nag li mu am yépp yàlla may ko mu éliminer ko te bëriwul. réussite boobu jàpp Moussa fekk na banu Israël bi ko yàlla njëkk a jox te mu war leen libérer seen ñaawteef bi ñu jële ci régime Firawna ñaawteefu njuumte la. looloo tax mu bëgg mu libérer leen yóbbu leen fu mu leen defare comme ni yonent bi moom it rawale ñii pour defar leen ba def ci ñoom moom it les mêmes critères. waaye ba mu demee ba xelam dem ci mu yëg ni daaneel na mbër mu day ni Firawna am na lu mu yëg ci xolam. yàlla yëg ni dafa nekk victime de sa réussite moo tax yàlla wëlbatiwaat banu Israël ga mu libéré woon bii yoon ñu yàq bu dul yàqu njuumte xanaa yàqu tayeef. te ba tey dañul lu'ina alladina kafaru min bani israil ala lisani daawud wa isa bni maryam dalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin faalu la bisa ma kanu yafaalun. loo ko tax yaakaar ba tas. moo taxoon yàlla itam bañ Muhammad nekk victime de sa réussite moo tax naka la gañe Badr rek Uhud ñëw yàlla fexe ñu gañe ko. ndax bu gañewaatoon Uhud rek àdduna tukki ndax li la koy xamal mooy Uhud dañu commencé première marche bi rek ñoom ñu gañe ko fàttali leen fi indi commencé dem di xëccoo ganaim yi. donc seen adversaires yi encerclé leen def leen lu dara jarul ba ñi yonent bi amoon ñi gën a cher ci moom yépp keroog lañ leen rey. yu mel noonu mooy tax toujours def ndànk di baax. maa ngi koy waxtaan ak sunu mbokk moomu ñuy wax Youssou Ndour matériel ba ngeen gis yépp li ko ëpp moo ko fi indi waaw taxawaay bu rafet la def ci wàll yépp ci gannaaw la ñëw seet si ma ànd ak groupe am ànd ak ay bokk ci daayira bi ñu waxtaan mu wax ma li ko tax a jóg yépp waaye ma wax ko benn wax suñu Cheikh moom ma ko waxoon parce que wax boobu rek moo ma intéressé woon. mbokk ma mu ngi toog ci tànt bi dama am benn responsable politique bu mës a gis benn responsable bu bokk ci daayira bi ni ko man dama doon xalaat ci réew mi dama bëgg a wut kilifa
te daal sama xel li ci nekk mooy bu ma sañoon gis Serigne Moustapha jébbal ko sama bopp non mbokk mi ñëw wax ma ko ma ni ko dinaa ci réfléchir gannaaw gi ma ni mbokk mi indi ko ma déglu ko rekk ba xam mbokk mi ñëw indi ko mu jaar ci la mu wax ak mbokk mi yépp ba mu jeex ma tontu ko la ma koy tontu ni ko nga may ma gis sama kilifa ndax mënuma la jox réponse te gisuma sama kilifa ba noppi ma gis Seyid Cheikh Ahmed Tijani nettali ko li mbokk moomu wax ak man mu ni ma Moustapha ma ni ko la bayka mun ma gis nga yéen seen collaboration ak nit bu leen ko wéer ci nit ni leen gëm naa leen da ngeen di dépasser seen bopp di wéer seen collaboration ci nit jàkkaarloog yéen ni gëm naa la seen collaboration yépp na ngeen ko teg ci objectivité bu la wóoree ni nit ku objectif na rek mu ngeen bokkul diine sax basel ci objectivité ba bu dee lu war a mën a jariñ doomu aadama ya am na ca nga collaborer ak moom donc même réponse bi la jox Youssou Ndour mu ni ma ñëw gi ma ñëwuma pour wut si wàllu dama ñëw pour prise de conscience ma ni ko ci 5 heures du matin lay suivre benn émission benn documentaire benn économiste wax ni def nañu mondialisation ci domaine yiñ ko def yépp def nañ ko ci économie def nañ ko ci culture def nañ ko ci même ci politique et tout mais benn marché wu ci pourquoi parce que dafa am beneen mondialisation boo xam ne bu ñëwul yii du marché ñu ni ko mooy ban mu ni la mondialisation de la prise de conscience waaw gis ngeen prise de conscience boobu ci la góor gi fanaan bi parce que bu amul yépp yàqu diine day yàqu politique yàqu économie yàqu yépp jaare fa moo tax jaxas baaxul coow lu bari fokk ngay analyser dafa am benn politologue dañ ko laaj ni ko mais lu tax en Afrique ay coup d'état rek moo fi am
Monico, certes, en Afrique, il y a souvent des coups d'État. Monico, on parle partout des coups d'État, mais on ne parle jamais des fous d'État. Lu ama am solo la parce que coup d'état boo gis rek xamal ni fou d'état moo nekk ci suuf mu di ma fàttali li góor gi masoon a wax ci benn waxtaanam ni ma Jamal Abdel Nasser moo ko nettali ni ko Khrouchtchev ba woon ci Union soviétique moo wax Nasser ni ko toi et moi nous sommes des fous mais c'est un secret d'état ma xam ni bu fekkoon ne benn secret d'état la woon ku yebu jàpp léegi ni secret d'état yi bare na parce qu'il y a tellement de fous d'état waaw